yasara xasum xay Souleymane neeni tata xool nga la PM gis nga ko xool nga président Ousmane Sonko bi seli bi gëm bi doomu naaru maam Khady Ngom gi gis nga ko mais tata PM bu jantalee lu mu ci man bu dee lépp lu mu toog soppi ko def ko taar lan la ci man bu dee bu toogee ci chaise jekk ci lan lañ ci man bu dee buy balancé wu mu rafet bay déranger ba nga naan il balance mais lan lañ ci man ay doomu jurit lan te dañuy dégg mag ñi di wax naan ah soxna jàmbur day araam nga xool góoru jàmbur jëkkëru jàmbur la nag te yor na fi mu toll ni fees na dell ñaari xale yu feres la yore la PM xanaa xoolal première dame mënul xool keneen kon xool nga ko gis nga ko waaw bu jantalee mënu ci dara bu neexee xool mënu ci dara bu jekke ci fa tey mënu ci dara kookoy président Ousmane Sonko bi seeni bi nga xamante ni moom la yàlla baaxalee siiru yonent yàlla Yusufa alayhi salaatu wasalaam lu mu ci man ku bëgg a wax ci moom ko bañ wax ci moom moo ko fa am dama xool sa waay ba xam bay balance wu dina ko nur waa wala déet on est poli ŋaaŋal nga xef pros wadd so ngeen sonal doomu jàmbur ji ngeen sonal ko di dellu si di ñëw les gars di nuyu suñu tonton Alioune Tine suñu tonton Alioune Tine dañ ko dégg moo ni day ñëw référé wu ci ay propos président Ousmane Sonko bi seli bi gën bi quand il disait que ni je suis indestructible donc du coup politiquement nag la président Ousmane Sonko doon wax suñu dijaay Alioune Tine dem siif ca xew moo xamante ni yëgaluñu la tàgguwuñu la indiloo ñu la chaise boolewuñu la ci lenn mu ni dafa siif waaye comme que da nga siif nag ah ku wàcc sa ànd boo yéeg ñu la jugal mu jóge ci loolu mu ni day dox dialogue nee na société civile laa nee na réew mi situation bu critique gi mu nekkee ma bëgg a laaj tonton Alioune Tine à quoi il réfère buy wax naan réew mi dafa nekk ci ay jafe-jafe réew boo xamante ni bal tàkkul benn nit deewut fekk ñu kenn ci biir këram di ko dóor loqati ji ko romb ñu ci mbedd fekk ay gendarme yi taxaw ay furganetu ndox bu tàng taxaw tonton Alioune Tine ba tey nee na réew boobu dafa nekk en difficulté waaw tonton Alioune Tine wax ñu yaay kan nga wax ñu fan nga fare Sénégal fi mu toll ni ku nekk am nga foofu féete mais nag ñun dina la wax aussi fan nga féete te dama foog ni bu ñu nekkee ci Sénégal boo xamante ni ñi fi nekk benn at lan fi nekkagul ñoo fekk ñu sàcc suñu alalu réew yàqate réew mi rey suñu ay frère ñooñu ñëw ni xaaral dañuy jéem a essayer ñin sàcc seen alal ñu delloo leen seen alal muy baykat yi nga xamante ni ñetti atu yàlla ñu toppoon ci nguuru Macky Sall mënuñu jot seen xaalis nit ki ñëw ci benn at góorgóorlu parce que nag li nit ñi xamul mooy que ni ah budget wu 2025 ñëpp xam nañ ko kañ la génn fin décembre boo doon compter tey bilan wu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye da koy commencé janvier février mars avril loi rectificative 2024 bi fi la ñu fekk bi ñu koy voté assemblée nationale budget bi soogay génn waxoo leen bravo ngari noo réew mi dafay tàkk waaye tonton Alioune Tine wax ñu yaay kan ñun ñu mën a comprendre bu dee réew boo xamante ni dañoo dem toog rapport Covid génn ñu wan sénégalais yi ni ñetti at dañ leen fen ñetti at dañ leen doo rey leen ci ay affaire caaxaani neen ki puisé ñi nga xamante ni ñoo doon caaxaan mooy ñu doon wër plateau yi topp naan président Ousmane Sonko moo demoon dàmplu yàqate réew mi ci kàcc neen ngeen baal ma ci kàddu gi tonton Alioune Tine nee na day woote dialogue tonton Alioune Tine nee na day woote dialogue parce que nee na réew mi dafa yëngu ci foo xamante ni rapport Cour des comptes dafa génn épinglé ay ministre rapport Covid génn épinglé ay nit tonton Alioune Tine ñu doon xaar ci moom tey mu génn félicité président Bassirou Diomaye Diakhar Faye waaye félicité suñ ay magistrat réew du genre def ngeen lii la doon xaar ci yéen def ngeen liggéey bu remarquable ñii nga xamante ne trahir peuple bi ñi nga xamante ne sàcc alal peuple bi nañ génn fay déedéet tonton Alioune Tine génn fa boobu discours de dana xam la génne nee naa day woote dialogue waa parce que président Ousmane Sonko président Bassirou Diomaye Diakhar Faye Macky Sall dañoo war a toog léegi nag ñu koy laaj kan moo ko yónni moom tonton Alioune Tine kan moo la yónni kan parce que dama foog ni booy jug di dox jàmm dangay laaj ban yebal la population sénégalaise bi nag les 54% yi ñu voté am na ñoo xam dañ voté pour ñu jël Macky Sall ni ka ràpp ci kaso bi parce que moo reylu seen ay doom am na ñoo xamante ni dañu voteel Pastef pour ñi sàcc seen alal doon def ci réew mi maa tey ñu teg leen ci axe ñooñ da yónniwuñu la
ñun yónniwuñu la te gëm naa ni rapport Covid bi mu génnee 54% yi yokku na te kenn yabalu la ñu bëgg a wax nag nga teel a woon gis na ni nga danga recevoir Pape Malick Ndour c'est tout à fait à votre honneur da ngay futteeku na nga defar veste bi nga ànd nga opposé wu ci nga ne da ngay pare jëli ji Macky Sall Macky dafa war a ñëw Macky Sall rek moo war a pare pour ñëw ndax Macky Sall lañ dénkoon suñu réew jox ko réew boo xamante ni Macky juddul fekk ndayam yor or wala baayam yor or waajuram gisul ci kenn koo xamante da ci yor ay bien ndax ni mu débuté dugg ci PDS fi la ñu fekkoon sénégalais yi jox Macky Sall palais jox ko avion présidentiel ki dàq wot akay wat yëre yu cher mu sol ay traiteurs yi dàq togg ñoo koy toggal ñi dàqaletu ñooy ko afa njabootam ak jabaram jox ko lépp Macky Sall jël ñi ko jox lépp toroxal leen ba ñu todd jël seen ay doom rey leen wër fen dem fu nekk lépp fa alal juddul jeex def la ka saf ñun ñu boole li ñu neex ak li ñu metti toog ngeen yow yaay dem nee yaay léegi nan def comme si de rien n'était dara xew fii dañuy juboo waaye tonton Alioune Tine émeute yi kenn rayul ko takk ci yow bu ñu rayoon sa doom wala ñu rey sa jarbaat yéeréew ñu la ko def mais bu doon dañu rey ku takk ci yow sa discours gi nga génn bërki dema def ko doo ko def bu doon da nga bokk ci ñi nga xamante ni sont les plus diminués nga xamante ni bu ñu ndekkee ñi ngi xalaat añ wala bu ñu añee ñi ngi xalaat reer sa discours bi nga téye tonton Alioune Tine doo ko téye kon nag dama foog ni ay damay jug ak damay defar dangay toog ban yónni la ak loo nekk suñu kilifa ak respect bépp bu la mën a jox Sénégal nag moo toll foo xamante ni tànn camp bi ngay féete la c'est soit vous êtes aux côtés du peuple bi nga xamante ni ñun lan fen ñun lan amado ñun lan rey suñ ay frères ñun lan toroxal ñun lan yàq suñ der wa ilaa vous êtes du côté des Koulounois qui veut dire que ni peut-être qu'il y a beaucoup de choses qui nous ont échappé waaw dama foog ni bëri na mbir yoo xamante ni dañu échappé parce que yenn yi góomu ne mbaax kese la mbaax goo xamante ni sàcc da la jàpp wuub sàccee ngi nii jàpp nañ ko nan leen pare indi ko nga ni dere kenn du indi sàcc gi dañuy juboo loolu mooy ban xeetu kii et qui plus est quand on parle on dit que Sénégal ndaw yi dañu ñàkk kersa ndaw yi dañu xamante fii ndaw yi réew xamuñ fi mais boo demee ba nekk ay mag yoo xamante ni xamuñu dëgg mag yoo xamante ni jëfe dëgg yàlla ji dafa leen a jëfee mag yoo xamante ni bu teyee ñu vert bu subaa ñu jaune bu gannaaw subaa ñu rouge yow mii ndaw boobaa da ngay jug toog defee na nga xamante ne nii moom nga foogeen boo ko defee sa réew ëpp jàmm ndax dama dégg maam Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum radiyallahu taala anhu dana wax naan réew dafa am fu muy toll ndaw yi ñoo koy defar foofu nag lan toll takki tembe ñun ndaw yi matte nañ ko mën na ko ndax ñun nañ doon dóor ñun nañ doon rey ñun ñooñu tey ñoo ànd ak ñi nga xamante ne tey ñoo leen formé les 54% ñun leen justice pour le peuple sénégalais justice pour nos défunts martyrs et qui dit justice haute cour de justice taxaw pôle judiciaire te pareeguñu benn vague Covid nga génn neew dangay def dialogue nan xaar ba deuxième vague bi génn en espérant que ne rek weef jaaru fa sur ce les gars excellente soirée